may dalal xel nag samay responsable yépp ak am di jàmm yi ak ñi nga xam ni man lañ àndal. xam ngeen Darou Mouhty ñu bëree bëri ñi ngi leen dugal ci dëkk yi ci kër yi ak ci mbedd yi jox leen benn slogan rek nañ wër di yàq sama der naan dama wor wala workat la loolu nag du dëkk bu leen ci Pastef parti la boo xam ni benn stratégie rek lañ am politique mooy yàq gor sosol nit tuumaal ko saltel ko loolu rek mooy Pastef du nag dañuy ni bëggee na ñu ne dañ doon tagg démb xalab tey waaye su fekkee man li ma defal Pastef lépp ak liñ ma fayee lépp waa Darou Mouhty sax waruñu woon a xaar ma leen di laaj diggante maag Pastef kan moo ci workat bi te def naa Pastef bu caaxaan demee dëgg des ñoom nag ñooy workat ndax ki nga xam ne dafa ànd ak yow alal ju baree bari mu def ko ci yow ñu toj ay otom àdduna bépp di ko gis képp koo xam ne yaa ngi dëkk Darou Mouhty te masa dugg ci campagne Pastef ñëw nga sama kër wala gis nga li ma daj ci luye ay oto ci togg ay lekk ci jël sama alal di ko def ci nit ñi loolu yépp bu ma ko defalee Pastef amuñu lenn lu may fay luñ may fayee ñoom lu dul fu ñu dem ne kii bokkut Pastef naka jekk loolu lañ mas wax kii gëmul Pastef moo tax lépp luñ mas a am ci àdduna te lu baree bari dugg na ci dëkk bi nag Pastef ñaari at yi ñor nguur lu baree bari dugg na ci dëkk bi ci xaalis ci ceeb ci diw ci suukar ci façon teraanga bu nekk te mësuñu cee am benn bitom ndox boo xam ne joxoon nañ ñu ko ni lii waa waaja ëllëg ñoo ko moom